beneen bi may dikkaat gis naa nag président waxoon naa ko dinaa ko waxaat te loolu lu ma itteel la ñii nga yàpp suñuy rakk lan suñuy jarbaat lan suñuy doom la nuy fubali ngir lu Sénégal jëme ci kaw loolu moom vraiment fan yi ku ñuy wax Ousmane di benn silmaxa boo xam ne dafa jàng alxuraan demoon daje woon ak lu toll ci juróom benn fukki réew wala lu ko jege sëñ bi mi ngi nii mook Albadar mu jóge fi dem moom yàlla dogal muy silmaxa sax far di silmaxa sëñ bi nga dem fee wuti ndam dikk ba indil la ko deuxième position sëñ bi mu dikkee fii ñu wax ne nañ leen ko gàttanu nañ leen ko teeru mais ba jonne tey gisuñu fenn fu ñu ko teeroo wala ñu sargal ko kii danga ko te barki dem rek gis naa ay xale yu ndaw yoo xam ne yuy jàng français Diomaye di leen wax naa leen ñii ñoo Senghor moo fi nekkoon Diouf Wade nu mu tuddati Macky Sall ba wax leen discours Macky Ablaye Wade boobu sax travailler il faut xawma lan yooyu yëpp mu xamal ko xale yu ndaw yii nga xam ne kii dëgg-dëgg sëñ bi Diomaye da ko war a recevoir président Bassirou Diomaye ñi ngi lay ñaan lillaahi wa rasul nga rew kii ni suyeer yooyu amee àq ci réew mi la ko amee doon ab silmaxa manoon di xëy di tàllal loxom defu ko manoon a dem di esprit wu jàngoon ay woy ak fecc ak tëgg da ngay wax ne moo gënoon a yomb ci xelam jàng alxuraan njàccaar yi sax mën nu ko am moom mu concentré wu mokkal alxuraan di ci def lu kiimaane loo xam ne njàccaar yi mënuñu ko cee def sëñ bi kii jóge fii dikk ñu wax la ko nga war koo recevoir war koo sargal te yéen seen poire bi ni ci doomi daara yi jàppe mësuñu koo jàppe ci benn poire moo daab liñ ci def ak liñ leen jàngal ci kaamil liñ leen jàngal ci lexlaas liñ leen jàngal ci ay sóoratu yaasin liñ leen defal ay ñaan kenn kuy mas a wut réew ba jot ko fi mësuñu koo defal xale bu ndaw bi génn di sunu jarbaat def ndam effort bu rëy sëñ bi kii bu dikkee président daa waroon ne directement bu mu jàdd fenn na ñëw palais nan ma ko indil ñu teeru ko te waxoon naa la ko président ba ci Ousmane Sonko premier ministre far yàlla dogal Ousmane sax kii Ousmane la tudd ak Ousmane Sonko vraiment ni ko nit ñi xamee ci diine li ko yàlla may ci nit yi diine nit ñi bind ay kaamil ak nangam xale bii jóg bokk ci seen fédération ñëw indi lu toll nii ñu toog kenn nangu ko recevoir tey footballkat yaa nga ne ñu waajal leen ci ay col sax dañ leen ko waajal leen jox leen xaalis bu bari daanaka mën na ne li ëpp ci bis réew mi danañ leen ko jox ñu dem jox leen ay prime de marche ak ay nangam ak ay yooyu yëpp jox ko entraîneur yi jox ko kii kenn nit rek la yàlla dogal na tabaxal nañ ko daara fële El Basir mi mu àndal tabaxal na ko te pourtant yéen a ko waroon a tabaxal daara barki démb yéen a nga gis étudiants yi jóge fii di jàng français di toj di yàq taxaw di xeex di dóorante ay xeer ñii mësu leen a gis mukk benn sëñ daara bu ne dafa gerew wala mu yàq dara tabaxloowuñ leen daara def loowuñ leen dara daana ñu ngi leen koy tabaxloo sax suñu àq la ngeen war koo jox xale yi mais vraiment joxu leen ko xale yi loolu alxuraan war ngeen koo jox te yéen ba ngeen toogee ba léegi Macky Sall sa am na ñu bari ñu fi décoré ñoo xamante ni ay xale yu demoon yu ñëw mais yéen yàlla dogal kii doon seen sens ci sens yu njëkk yi doon ab silmaxa doon loo xam ne kenn mësu koo am Sénégal dem ci ay réew nekk fa deuxième position sëñ bi ngeen toog nii di jël xaalis suñ xaalis bi di ko jox ay joueurs di ko jox ay musiciens di ko jox def ci politique bi di ko jox ci déplacement bi ak nangam ana ministre de la femme ana président Ousmane Sonko vraiment kii war nga bu ko Diomaye recevoir sax yow war nga ko recevoir waxuma Diomaye sax waaye ab sa fay waxoon naa ko ne ko ab sa yow yàlla dimbali na la benn sens boobu mooy première dame kaamil bi ni njëkk yaxal ci alxuraan Seydina Aboubacar njëkk koo dajale ñu bind ko Seydina Aboubacar moom la yoroon bi mu fi jógee mu jox ko Seydina Omar bi fi Seydina Omar jógee soxna Absa moomu lan ko jox sa turandoo moom lan jox loola mu yore ko tey kii yow nga dikkaat sa borom kër jiite réew mi nga am looy activité yooyu dox yu bari di def ay social yu bari xale bi waroon njëkk nga nekk sa sens nga jël ko ngir loolu Ousmane Sonko mu tudd Ousmane Bassirou Diomaye lii jàpp naa ne vraiment delloowaat njukkal te day tax nit ñi gën leen a naw gën leen a jox léegi ngeen di wuti war na yàlla gis ngeen lii bu ngeen bëggalul nit ñi seen xol man ngeen nit ñi mën na noo dem de waaye bëgguma wax loo xamante ni dañ ma ciy jéppi de waaye daal teral leen kii moom Ousmane mi moom El Basir mi war nañ leen a tere El Basir mi lu bari la def ci alxuraan àllu Casamance boobu Seydina Ousmane Sonko ak tournée sociale boobu ngay dem président Diomaye war nañ laa wax ña fa nekk ne leen daara yi nekk fii yëpp amun woon ay wanag amun woon ay mbaar
El Basir mi moo dajale ci xaalis askan wi ba tabaxal leen baar te loola bu doon ay école ya fa nekk di école yu ñuy jàng français école yëpp yu ci bari baax na mais ña fay jàng alxuraan El Basir mi moo dem yóbbuwaat fa keneen nag yóbbuwaat fa hôpital ñu dem ñu faj xale yi ñi yoroon ay bëñ yi yàqu ñi nga xam ne seeni gisuñu ñenn ñi nga xam ne dañoo yoroon nu mu tuddati ay tànk ay góom yëpp El Basir moo leen yóbbu kon vraiment nan jël ñii kii ñu delloo leen jukkal barke démb la woote fee Grand Théâtre kera la fa xam ngeen ne ay nit la fa dajale ba nit ñi ñoo wax ne ko xajatul Grand Théâtre lii boo koy defati te kii war ngeen ko bàyyi xel ndax parce que ëllëg su bëggee feneen fu yaatu ngeen defal ko gratuit jàppale ko ci mais kera bi muy yóbbu xaalisum avance ngir def ko ci Grand Théâtre pour luye ko xaalisum mbayam xaalisam la jël toolu ñàmbem jaay ko dem yóbbu ko kon kii war ngeen koy fexe ba reconnaître ko yéen di ko defal yu bari gratuit di ko ci jàppale mais man daal sama xol balaa sedd ñu ne président nee na taxaw na ànd ak xale bi recevoir ko fa décorer ko wane ne ko li nga jëli woon Sénégal a ko moom lii Sénégal dong lay xew ñu def ko ñu ñàkk koo jox itte nii te Macky Sall bi mu fi nekkee dëgg daan na jox ñi itte daan na leen organiser daan na leen def nit nag moom bu waxul lu dëgg foofu nag dëgg lañ dem étudiants yi barki démb bi ñu toogee di geraw di yàq da ngeen a jikki-jikki daal di dem lijjanti problème bi daar ñii duñ geraw duñ def dara xale yi di wane ay résultats yoo xamante ni ñiy jàng école français sax mënuñu ko te yéen dimbale du bic du fooy du kii du def nang du couverture yu ngeen leen joxlee du dara lu ngeen leen du ay sànke du médecin du dara te ñoom ñu bokk ci réew mi comme doomi réew mi loolu ban njiit la loolu kuy jiitee ñooñu sax yow ci sa bopp war ngaa defaat sa conscience ne man ñii nekk nee ak ñii nekk fee ñoom ñaar lu nu wute Sénégal bi nekk fii ak Sénégal bi nekk fii bii jàngalee lu nu wute yow yaa war a gàddul nit ñi seenam paj yaa leen war a gàddul seenam jàng yaa leen war a gàddul seen sécurité kon nag ñii bu fekkee dem nañ ba ñoom ba bu amuñu pexe ba bàyyi nañ leen ko laajunu leen école laajunu leen big laajunu leen dara mais buñ jógee fii nag nan xam ne seen drapeau Sénégal la ngóor si gàddu seenaa wan ma drapeau yi ni ba drapeau Sénégal lan gàddu woon pour dem foofu kon loolu vraiment drapeau boobu gàdduwunu dëkk jógewun jagañaaw gis nga ko drapeau Sénégal baa nga ndale moom mii mu nekk 2e position ñaata drapeau si ñoo fa nekk kii beneen réew bu mu jóge bu ña fa demoon ñëpp seeni njiiti réew ak seeni homme d'état dañ leen a woo kii waroon na sax jamono yi bis bu nekk benn ministre recevoir ko wala kenn recevoir ko ci étoile yi rawatina nag kilifa diine yi tamit am nañ ci cër ndax kii vraiment kilifa diine yi waroon nañ ko woo ñu yóbbu ko ñu recevoir ko ndax lii dafa kiimaane koo xam silmaxa la daanaka béba ma ne laayu tay bi loolu mooy li ma ci gën a ñor moom mooy loolu bu ko defee Dakar naa ne loolu daal mooy li ma gënoon a bëgg a wax moom vraiment li ma gënoon a bëgg a wax moom loolu la kon jërëjëf mbokk yi kon jàpp naa ne loolu bokk na ci li ma bëgg a wax seen naa ñu indi ma benn publicité Orange Money bi